asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo di wéy nag di nemmeeku di seetlu gànnax goo xam ni dana weesu na ñaari mètre ak genn wàll ci côte Sénégal bi li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ak Petite Côte gi niñ ko waxee rek ci tàmbali semaine bi la dina fi desandi nag ba mbokk yi ëllëg ci suba bu 6 heures jotee li des ci xibaar gi nag jëmale ko ci tàngaay gu tar goo xam ni ñu ngi ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu bëccëg gi suñu asamaan si nag dana am niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn gox réew mi rawatina diggante bëj gànnaar ak penku waaye li des ci dëkk bi daanaka asamaan su leer lañ fiy gën a nemmeeku ba tax na sax guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba dinañ seetlu asamaan soo xam ne dana leer ci yenn gox réew mi dana am tuuti niir nag yu doxantu ci boori bëj Saalum jàpp penku diggante Kédougou Tamba jàpp Bakel ak boori Matam mbokk yi ngelaw li dana wéy di jógee ca boori bëj gànnaar ak sow muy alizé maritime yi ba tax na sax peex mi dana fi desandi diggante Ndakaaru Mbuur Thiès waaye tamit Louga ak boori Ndar fukki degré ak juróom ñaar muy bu gën a néew ci dayoy température jëm ba fukki degré ak juróom ñeent ci gox yooyu le bu nemee nag ba ci diggu réew mi température dana xaw a yokk ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñeent ci diggante Sine Saalum ak Bawol waaye tamit ca Casamance bu nemee ba boori penku nag mbokk yi foofee la température di gën a kawe ñaar fukki degré ak juróom benn jëm ba ñaar fukki degré ak juróom ñett diggante Matam Bakel Tambacounda ak Kédougou mbokk yi ëllëg ci alxames bi ci diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës tàngoor gi nag dana fi desandi mbokk yi bu baax donte nag am na yaar gox yoo xam ni température bi dana fa wàcc ñu ko méngaleeg fan yi weesu waaye ci tënk tàngaay la goo xam ni dana wéy di tar ci diggu réew mi tàmbalee ko nag ca boori Fatick jàpp Kaolack ak Kaffrine ñeent fukki degré ak benn jëm ñeent fukki degré ak ñett la ñuy séntu ci gox yooyu le bu demee ba boori penku mbokk yi température yi dana wéy di kawe ñeent fukki degré ak ñaar jëm ba ñeent fukki degré ak ñett ci diggante Matam Bakel ak Tambacounda ñeent fukki degré mbokk yi la ñuy séntu ca boori Louga Linguère waaye température yi dana wàcc ci diggante Diourbel Sédhiou Kolda waaye tamit ca Podor buñ ko méngaleeg fan yi weesu mbokk yi ca boori sow température yi dana wéy di dal li ko waral nag mooy ngelaw li jógee ci boori géej gi ba tax na ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy séntu ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñett ca boori Thiès fanweeri degré ak juróom ca Mbuur ak Ndar fanweeri degré ak juróom ñaar ca boori Ziguinchor muy ñaari pàcc température yu dal ci boori sow dëkk bi waaye température yu kawe ak tàngaay gu tar ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku mbokk yi li ma doon ndar keppe xibaar yi di wéy di fàttali 23 mars mooy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars danañ fi fësal bés bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu météo ci àdduna bi niñ ko waxee ci fan yi yëpp temuk ren bi nag jëm ci wàllu système d'alerte précoce mooy information yi xibaar yi nga xam ne ñu ngi koy joxe jëmale ko ci population bi ngir mën a wàññi jafe-jafe yi nga xam ne mën naa tukkee ci phénomène météorologique yi lu ci mel ni taw gu bëri gi waaye tamit gànnax gi ñuy seetlu ci biir géej waaye tamit lépp lu jëm ci wàllu maral ak tàngaay loolee nag dinañ ko waxtaane incha allah ci bés bi invité ñi ci nag woo ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy lëkkalool ci wàllu liggéey bi dina mën a lal nag waxtaan jëmale ci nan la ñuy def ba mën a ñoŋal suñu système d'alerte précoce mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf